مع سلامي بآله الكرام وسبي كما حباب الانصرام سل بتلم على من دعيا بساعب القاتم يا من دعيا وآلي وسبي يا من قلب لقلب كل من هديت فانقلب يا من يكون لنا كرامة على النبي ساعب العلامة سل وسلم بجميع الآل وسبي ولستجب سؤالي على الرسول سايب البرهان سل وسلم بذوي الأذان بسم الله الخديمي barkeb aji màggi ji borom Tuuba rabbal wara amdan wa sukran li shaykhina wa wasilatina wa rabbuna rabbal wara borom Tuuba wa ahmadahu ala babihi wa babina fihi xudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall babil muridin karamati xattu yadi fi xidmatil mu ayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu muulil karami karamati kawnuka fi yaddi wa fi xalbi bila sajrin wala muqawifi karamati xattu yadi wali jasab azamahu rabbi bi xatti fan jasab yubashirnil baaxi bi xatti karamatan wa in kunta an ardin madinati sa nahi barkeb xasaa iti borom Tuubaa yi noo ngi santati borom Tuubaa bu baax di yeesal sunu njaam ci moom borom Tuubaa waaye nag di ko ñaan ak nangoom ci nun di nuyu waa daara ëttu waxtaane borom Tuubaa te di leen ndokkale bu baax a baax ci weeru tedd wii nga xam ne moom la nekk muy sahru ramadanun mubarak muy weeru borom Tuubaa mu moom ko ci moom gu sax nu nañ ci ndokkale nag bu baax waaye nag di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér nag ci barkeb weer wi di ko ñaanal maam Cheikh jëmm mi toog toogaay maam Cheikh Ibra Babul Mouridine di ko ñaanal njabootuk borom Tuubaa gépp bàyyiwul kenn waaye di ko ñaan itam sëriñ Hamzatu moom sëriñ Chouaïbou ndax képp kuy wax lu jëm ci xasaayit sam xel faw day nekk ci moom moo ko sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim ak mboolem liggéeykat yi borom Tuubaa yëpp rek noo ngi fas yéene nag di liggéeyal borom Tuubaa ci biiru liggéeyam muy liggéey bu mag bu tedd bi muy émission bi tudd Karamati xattu yadi saa suñ agsee ci altine ci waxtu wi ñu ciy waxtaane mbindum borom Tuubaa mi ci njariñ li ci doole mbind mi waaye nag di waxtaan jagle yi nga xam ne xasida yi am na ko ak tiim gi nga xam ne tiim na ko lépp mu mel ne altine bi jàll jëloon nañu baatub urju sati yaxtasu arsu rabbi biha wa rabbillahu xilli hibbi moom lañ doon waxtaane sëñ abooloo kennal borom Tuubaa doon ci leeral yu am solo tey ji nag ñu bëgg a amaat bunt boo xam ne rek danañ ko ubbi ngir laabire ci mbokki taalibe yi waaye rawatina ñi nga xam ne ba tey seenu jàng xasida taxut mu demee noonu ngir yan jàpp ne moo gën a kawe xasida te yooyu yëpp borom Tuubaa dajale ko ci biir xasida yi mu nekk benn dank nga xam ne soo jàngee xasida amandoo nga yooyu yëpp waaye boo ko jàngul nag benn rek nga cay am te mën naa am sax duñ ko nangu ndax li borom Tuubaa wax ne liñ ma jamiha ma tafarraqa lada xatti minal xayri wa safil xalada baat boobu lañ bëgg a waxtaane ak li mu wax ne farra li nasmi wali nasri kullama farra ilayhi awliya wal ulama ñu jukki ci rek lu tolloo juróom-ñaari yëf yoo xam ne ndigal la lu yàlla digle mu war jullit bu ne waaye ndigal loolu yi nag bi ko yàlla diglee ne ko yàlla diglee kenn ku nekk yaa ngi cay jéem waaye taxut nag nga am ca lañ ca bëgg wala nga defe ko na ko yàlla bëgge ndax sell ga ca war
wàcc waay wa ca war yitt ja ca war xaq ja ca war ak yëg-yëg ba ca war te yàlla digle ko loolu la mbindeef mënta matale wala boog ñu néew ci mbindeef yi ñoo ko mën a matale te benn rek lay doon sëriñ bi nag dajale juróom-ñaari yëf yooyu yëpp ca yitte ja ca pas-pas ba ca yéene ja defal ko boppam sotti ko ci xasida yi nga xam ne yow jàng rek ngay def da ngay jàng rek daal di am wahab li kulli man yaqru'aha sahadatan wa barakatan wa afiyatan fi daarini da ngay jàng rek yow doo ca nekk di sonnante yooye nag lañ bëgg jukki ngir laabir ko mbokki taalibe yi tey mooy seen émission Karaamati Xattu Yat yi borom Tuubaa daa wax ju rëy wax ju doy waar ndax li tax wax ji rëy mooy kenn da ko mësta wax ba diine ji dee diine ba tey kenn mësta wax ju ni toll ginnaaw bi mu ko waxee ba noppi tam keneen dootul wax ju ni toll moo tax wax ji rëy mooy li mu wax ne mbooleem lu baax tudd ak jaamu yàlla yi nu xam ak yi nu xamutoon te yàlla digle ko mu war ab jaam bu ne loolee lépp dajale naa ko suñ too dane dajale naa jaamu yooyu yëpp bam doon benn bul nee na ma def ko ci xasida yi nga xam ne da nga koy jàng rek am wax jooju mooy wax ju rëy ji nga xam ne kenn mësta sax wax ju ne toll ndax yàlla mbooleem jaamu yim digle da koo tàqale bu dee weeru koor daa am waxtu am aw weer bu dee julli itam dafa am ay waxtu am waxtu woo ko war def waaye nag moom nag yi tàqalikoo yëpp la tàqale nee na def ci biir xasida yi ngir lan yow mi nga xam ne bëgg ngaa jëfe ndigalul yàlla lool yi soo jàngee sama xasida yi lare ko amoonoo lépp muy Sëñ Tuubaa doona defal tawfiix waaye ba tey tawfiix ji mënuñu koo xam daana itam boole wàlliw yàlla yi moom la wax ci li ma njëkk a leeral moom la wax ci liñ max jamiha maa tafaraqa la daa xatti minal xayri wa safir xalada mbooleem yi tàqalikoo woon jëf yi tàqalikoo woon di ay jaamu yàlla man borom Tuubaa taqalewaat naa lépp def ko ci xasida yi xatti minal xayri wa safir xalada daal nag farali nasmi wali nasri kullama boo daw na jëm ci sama way yi ak sama wesar yi borom Tuubaa lan moo jëm ci sa way yi ak ci sa wesar yi mu ne li nga xam ne walliwu yàlla yi moom lan dawoon di wuti ak borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam daa leer te yàlla nangu ko lan dawoon di ko wuti nga xam ne njariñ la yooyee ñoo daw si wut ci sama mbind mi la wax xam nga lu rëy ngoog sëñ bi itam su tuddee walliwu yàlla yi boo ko jàppee ñii ji ñu walliw nii de déedéet sëñ bi jàppe woon ñun ay walliw ña sëñ Tuubaa yi jàppe walliw bokkut ak ñun ñii jàppe ay walliw borom Tuubaa ñam jàppee borom xam-xam itam bokkut ak ñii nga xam ne dañuy jàng ñetti téere juróom-ñaari xaddis ak ñetti aaya rek déedéet ñooñu suñ waxtu ñooñu suñ bi classé wu leen sax ci borom xam-xam yi. moo tax mu waxoon ne su ma tuddee walliw yi na ngeen xam ne mooy ñi nga xam ne man nañ ci seen digganteeg seen borom dara umpale wuñ lawhul mahfuus mosunoo mooy yàlla ci seen saa te loolu wax yàlla def ko ñooñi laa tuddee ay walliw loolu yombut de moom du ko jug nii rek nga ne ko walliw nga de déedéet walliw ci borom Tuubaa sax mata seet nag mu ne walliw yooyee kooka dañ koy tudd ko mel ne Abdul Xaadir Jaylaani ki daan wax naan mulki akbaru min mulkillah moo daan wax naan sama nguur gi moo gën a màgg nguur gi yàlla gi waaye loolu nag ak ab jël la woon ca moom nga xam ne su masaa giif suñ ko masaa wax li nga wax mu ne lu ma wax ñu wax ko mu ne su ma ko waxatee rey leen ma waaw yooyu yeneen na sax na taxuñu jug waaw ak ku mel ne Abdul Xaadir Jaylaani ku mel ne Ahmad Tijaani mi daan wax daan jël naa sama ndëggu lii teg ko ci doqul góor yàlla yëpp ñoo ñii la suñ taa wax ne walliw yooyee lan da woon di wuti yooyee moo leen fa bàyyi nag wut ci sama xasida yi bu dee borom xam-xam yi leeral naa la ko moo tax mu ne farra li nasmi wali nasri kullama farra ilayhi awliya wal ulama kon juróom-ñaari yëf yooyu wala boog lu ko ëpp sax wala yeneen yoo xam ne xaj na ci itam danañ ko leeral te lenn lu ci nekk itam mu doon ndigalul yàlla
lu yàlla digle sëñ Tuubaa ne loolee kat jël naa ko def ci xasida yi waaye nag xasida yi moo amut moroom xasida yi amut moroom moo tax yi nga xam ne yàlla digal na ko mboolem jullit ñi te mënta ñàkke ci ñoom bokk na ca jihaad ak yéefar yi jihaad yàllaa ko digle benn ngoog ginnaaw jihaad itam julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëpp xam nañ ne ndégalul yàlla la kon ñaara ngoog ba ca topp itam mooy fàttaliku yàlla ñett ngoog ak tudd ko bokk na ci itam sant yàlla ak gërëm ko muy ñeent bokk ci itam tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy juróom boobu itam danañ ci indi ak leeral bokk na ca juróom benneel ba mooy ñaan yàlla ko digle muy juróom benn bokk na ca itam jégglu ak tuub muy juróom ñaareelu yëf yoo xam ne lu yàlla digle la ma war a jullit bu ci nekk waaye ndax ñii tuub ñi ngi leen di jéggal ndax ñii ñaan ñi ngi leen di may ci seen ñaan ak bopp ndax ñii sant yàlla mi ngi nangu seenu cant ci seen cant ak bopp ndax ñii fàttaliku yàlla ndax yàlla yëg na nañ moo ñoom ñu ngi koy fàttaliku ak yeneen moo tax lenn lu ci nekk nag tàqalikoo xam nga yi ma wax lépp daa tàqalikoo soo bëggee julli ci yonent bi wenn làmmiñ nga yor da nga yor kurus rek naan sallallahu ala muhammad xamoo ba xam nag danañ ko nangum de ndax pas-pas ba ak sell ja ak yéene ga kurus ga nga koy waxee ndax lew na la yére ya ndax laab na xol bi ndax sell na ndax yaa ngi teewlu yëpp yàllay xool waaw fàttaliku yàlla ndax yow itam bi ngay fàttaliku yàlla maanaam sam xel rëxut dara dul yàlla te loolu yombut tudd yàlla itam ndax ni nga koy tudde ànd naag pas-pas ndax tudd gi wér na ci sa xol yooyu yëpp yombut dégg nga sant yàlla itam ak maanaam sant gi ana ci lan la tegu ndax sant yàlla gi ndax wér na ci yow ci sa xol ndax dëggu na ci sant gi yooyu yëpp kiiwut ak gërëm yàlla ak yooyu yëpp nag di mbir moom sëñ Tuubaa dimbil nag defal na ko nag lépp ci xasida yi te wax naa la ne la lenn lu ci nekk ndigalul yàlla la maa ngi nag ci bayit wi liñ ma jamee ma tafaraqa la daa xatti minal xayri wa safi xaladaa loola sax dañ koy dégg ne jàng xasida yàllaa ko digle yàlla moo wax ci alquran ne dee leen jàng xasida yi borom Tuubaa yi nu mu ko waxee loolu moo mat a laaj nu mu ko waxee bu dee jihaad yàllaa ko digle ndax wax naa ne la bokk na ci xasida yi bokk na ci yàlla digle bokk jihaad sëñ bi ne sama xasida yi jihaad la rawatina yi nga xam ne ci géej gi laa ko waye jihaad nu ko yàlla diglee yàlla dane yaa ayyuha allazina amanu xaatilu alladina yaluunakum minal kuffaari wal yajidu fiikum ilsatan waalamu anna allaha maa al muttaqin kon jihaad ak yéefar yi yàlla laa ko digle waaye nun fekk nañ jihaad jeex bu dee rayante yi jaay si gàdd ko fekk na mu jeex ndax yonent bi moo tëj ak nubuwa ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima mu tëj ko kon mu matal diina ji ci al yawma akmaltu lakum diinukum lépp mat ginnaaw bi itam borom Tuubaa ñëw dagg jég ngi xat fakka kabla xadd basa fadd la fal dorro walla wa nafu jaayi indi njëriñ li ñodd xéewal yi dàq lor mu dem Sëñ Tuubaa indi ko fi kon jihaad ak yéefar yi Sëñ Tuubaa def na ko waaye kon bu dul ko nag borom Tuubaa noonu duñu am yoolub jihaad te faw danañ ko war a am moo tax Sëñ Tuubaa wax daan ne jël naa yoolub jihaad gépp def ko ci xasida yi ba yow sooy jàng xasida yi mel na ne yaa ngi jihaad ak yéefar yi loolu dañ taa wax jihaad nag yàllaa ko digle yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla xaatilu allasina yaluunakum min al kuffaari wal yajidu fiikum ilsatan waxlamu anna laa maal muttaqin dégg nga moo tax kon xasida yàllaa ko digle ndax jihaad googu yàllaa ko digle Sëñ Tuubaa wax ne xasida yi jihaad yi mooy xasida yi nga xam ne mooy xasida yi mooy xasida yi géej gi xasida yooyu
la wax ne moom laa way ci mbootum qul huwa allahu ahad moo tax mu naan moom borom Tuubaa laqad nasamtu la daa man sallasu samadan min qul huwa allahu maa sarwaahu lam yabini way naa ci qul huwa allahu ahad man borom Tuubaa bi ma nekkee fa yéefar ya loo xam ne amul moroom daan ne xasida yooyu dañoo mel ne ay jaasi ci yéefar yi ba tey jii nee na moom borom Tuubaa bu bàyyi wutoon xasida yooyu bi mu nekkee ci géej gi yéefar yi yëpp dañuy xëy faatu ci tawati mbas waaye nee na jéggal naa leen law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha sawil itaaba moom borom Tuubaa daan ne lamaata bil wabaayi kulla kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi al qaafiri lakin afawtu an jamihi nnaasi li wacci baaqin muhlikil xannaasi sindul makaatibi taduuru rachida kullal muhaadidin wajha rabbi qaasida kon yooyu bokk na ci xasida moo tax ma ne xasida yi yàlla ci jëmmam moo digle ci alquran ñu jàng xasida yàlla moo digle ci alquran ñu jàng xasida yi borom Tuubaa yi ndax yàlla moo digle jihaad te Sëñ Tuubaa nee na jihaad jooju yi mi ngi ci xasida yi kon noonu lay demee kon benn ngoog yooyu itam ci xasida jihaad yi bokk na ci wala xadd karam na bokk na ci rum naa sukkuura lasi bokk na ci yaa xayra dayfin ata bokk na ci yaasal busaaraati bokk na ci yaa jumlatal xadd sallatu bi dalalihim bokk na ci azmaay ahli badrin bokk na ci rabbi maa yasrahul yu ci bare bare nga xam ne xasida jihaad la waaw bari na léegi nag bu dee nag julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom yàlla ko digle loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko moo tax mu wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman moo tax soo demee ca mafatixul basiri Sëñ Tuubaa da caa teg labbayka kon wuyu naa woote bi rabbi wa saadayka wa xayru kulluhu bi yadayka abduka raji al muxzinu zanni bayna yadayka soo demee ca jalbatu maraaxib moo tax nga dégg man yaa man amarta sawil imaani kullahumu kon bi an yusallu ala al muxtaari fi rusuli moo tax kon sallu alayhi wa sallimu kon yàlla moo digle ci ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam kon wax naa la jihaad kon maa ngi dugg nag ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam julli ci yonent bi itam ñun ñëpp xam nañu xasida yi ci ëpp ci yi ñuy jàng julli ci yonent bi la borom Tuubaa julli ci yonent bi nu kenn mësta jullee ci moom dugal ko ci xasida yi te yàlla digle ko moo tax soo demee ca muqaddamatul xidma dañ ci fekk ay julli ci yonent yoo xam ne doo ko gis fenn fu ci mbindum borom Tuubaa kon alquran moo digli nu jàng xasida yi borom Tuubaa yi Sëñ Tuubaa itam jëlee ko foofa yóbbu indi ko ci xasida yi ngir sooy jàng xasida yi kon yaa ngi jihaad yaa ngi julli ci yonent bi nga la re ah soo demee ca mafatixul basiri moom lépp julli ci yonent bi la alayhi salaatu wasalaam ndax sax aaya boobu la ko tënkee muy inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman dégg nga jaybatu maraaxib am na ci nga soo demee ci taysiru asir nga xam ne daa boole aaya asaari alxuraan yi boole tur yàlla yi boole julli ci yonent bi boole yu bëree bëri dégg nga xam ne mooy xasida yi nga xam ne xasida yi salawaat la bari na lool Sëñ Tuubaa def ko muy julli ci yonent bi moo tax Sëñ Tuubaa waxee ci noonu ca jaybatu maraaxib kon bu dee julli ci yonent bi tam yàllaa ko digle Sëñ Tuubaa ne sama xasida yi moom la ba noppi jël julli ci yonent bi def ci xasida yi kon jëmmi xasida yàllaa ko digle dégg nga bu dee tudd ko moom yàlla ak fàttali ko faskuruni askurkum waskurullaha kasira muy tudd yàlla ak di ko fàttali ko moom itam xasida yi yëpp tudd yàlla la
moo tax da ngay dégg suñ taa wax naan ila tawali fi yaqudullahu arshada laa ilaha illa allahu ila tawali fi yaqudullahu irshada laa ilaha illa allahu ila tawali fi yaqudullahu axwaama laa ilaha illa allahu ila tawali fi yaqudullahu axkaama laa ilaha illa allahu ila tawali fi yaqudullahu anwaara laa ilaha illa allahu dégg nga kon bu dee loolu tudd yàlla ak fàttali ko xasida itam Sëñ Tuubaa su xasida goo jël rek da caa fees dell am na ci yoo xam ne da koy tënke laa ilaha illa allah muhammadan rasulullah nga xam ne moom lay tënke xasida ga am xasida yoo xam ne laa ilaha illa allah rek la koy tënke dégg nga kon fàttali ko yàlla itam alquran moo ko digle kon xasida yàlla moo ko digle ci alquran Sëñ Tuubaa ak fàttali ko ba doon tawane itam xasida yi loolu la ci def dama koy tënk bu dee itam sant yàlla ba ko jug naan ma sant yàlla foofa itam jëmmi sant yàlla mboolem xibaada yëpp maanaam mboolem jaamu yàlla yëpp moo ca gën a kawe moo ca gën a tedd mook sikrullah ndax alquran day nettali wax ne inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar wala sikrullahi al akbar bu dee itam sant soo demee ci hadiisul qudsi yu alayhi salaatu wasalaam mi ngi waxe ci làmmiñu suñ borom wax ne asukuru muy ak cant ibadatun ak jaamu yàlla la minal xibaadaati gu bokk ci xeeti jaamu yàlla yi ba mu ca bokkee nag mu indi afxalu tafdil ak karamuha nee na moo ca gën a tedd moom ak cant waaye nag ko asaduha mu defaat beneen afxalu tafdil daan ne moo ca gën a jafe alquran tudd wax ko ci sant yàlla ak gërëm ko mu ne waskuru lii wala takfuruni waaw dee leen sant yàlla te doo gërëm sant yàlla gërëm ko suñu daa wax ne sama xasida yëpp ak sant yàlla la ak gërëm yàlla loolu ñun ñëpp xam na ne daa fees del xasida yi soo xoolee xasida yi alhamdulillahi lama kaana yallaahu alhamdulillahi lasi yusalli ala nabiin muntaxal musalli alhamdulillahi lasi nixmati ala xuruj may rahmati alhamdulillahi wasalla abada ala alladi bihi nan huda abada alhamdulillahi fatiri samawati wal ard am na xas doo xam ne loolu ko suñu daa tënki dégg nga maanaam di sant yàlla maanaam di ko gërëm di gërëm yàlla yooyu yëpp nga xam ne duñ dugg ci kii muy ki waaye daal ñun ñëpp xam na ne xasida yi sant yàlla yi ak xasida yi gërëm yi nga xam ne da koy doy suñu daa day boole di sant yàlla boole ko di ko gërëm boole ko di ko ñaan boole ko ci bare bare nga xam ne da koy sotti ci xasida yi nga xam ne yow soo ko defee da ngay larandoo yëpp te muy ndigal yàlla kon yàlla moo digle nu jàng xasida Borom Tuubaa bu dee tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne daa fees dellu ci xasida yi soo demee alxuraan wax ne wa innaka la ala xuluqin azim ak asisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufur rahim maam donte sax waxul nu tagg ko nu tagg ko waaye tagg yi nga xam ne Borom Tuubaa tagg na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doy na tegtal ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo tagg Sëñ Tuubaa wax ne tagg googu itam def naa ko ci xasida yi waaw kon lu mel ne wasiqtu bi rabbil arsh sil juudi wala nga xam ne daa ji aaya wa innaka la ala xuluqin azim baat bu ci nekk mu def ko fukki way ak ñaar fukki bayit ak ñaar ba ni xasida gi jeexee nga xam ne xasida tagg ci yonent yi moom itam fees lool kon ba tey alquran moo tudd ci nu war a jàng xasida Borom Tuubaa bu dee ñaan itam ñaan yàlla nga xam ne daa war yàlla sax daa wax ne ñaan leen ma may leen wax sax ne maanaam bu ngeen ma dul ñaan sax day loolay day mën leen
maanaam ku dul ñaan yàlla sax ñàkk ñaan nga mën na laa yóbbu ci ak weddi maanaam ci ak kéefar ñàkk ñaan yàlla moo tax wax ne adduhuni astajib lakum yàlla wax ne ñaan leen ma may leen bu dee ñaan moom ñun ñëpp xam na ne xasida yi moom ak ñaan rek la wajjaxal ijjaxal wahab yaa rabbi allahumma nangam dégg nga xam ne xasida yi dégg yàlla may ma nangam yàlla may ma nangam yàlla may ma nangam yàlla may nga ma nangam maa ngi lay sant ci nangam la nga xam ne yaa ma ko may at sangam dégg nga xam ne xasida yëpp boo ci dugg doo ko jàng ba mu jeex te gisoo fu suñ taay ñaan yàlla baa muy sant yàlla ci ñaan gum ko ñaan maanaam ci may ko yàlla may dara waaw waaye yooyu yëpp ay waxin la kon bu dee ñaan itam ñaan yàlla ni suñ tubaay ñaane moom kenn am xel mu ëggul foofa ba nga mën a xam loolu di ko ñaan déedéet tawil lana humrana saahih lana badanan wahab lana rusda wa tawfiqa yàllahu waaw waxfir li walidayya waxfir li jamii ahli wa jumlati sihaabi yaa samia waxfir li kulli si taxalluqin biya wa aqiqan saadati yaa rabbiya ay waay yàlla waltuf bina waxawina wakun lana wahab lana xusnal xitaami rabbana sun borom wasalliyan xala nabi wasallimi waqdi bi xaajata kulli muslim suñ taa rek mata ñaan ni muy ñaane la kenn xamut moo tax rabbinu ñaaninam moom rek ko xam moo tax yàlla nag di ko may naan ko ahmadu yow deel waxtu dem ndax ni nga may ñaanee neex maddali ya husna wa maddali sayat man li yaqulu haaka xablu maddiyat ni nga may ñaanee neex ndax bala muy ñaan yàlla da koy kañ bakk ko tudd màggam gi yaa malikal mulki yaa man jalla an hawadin irham jamihal wara gis nga da koy tudd yow ay waay yow buuri yaa malikal mulki yow mi nga xam ne yaay buuri yaa man jalla an hawadin yow mi nga xam ne yow rek a mag bi ay waay loo wax irham jamihal wara yaa haadina daa yaa malikal mulki lii wa saxta duna jawan fil mulki wal malakuuti tahra yàllahu yaa sal jalaali yaa mutahaali yaa xayra waali loo bëgg ajib duhaa yi waaw moo tax noonu ñaan yaa rabbi yaa jamilu yaa baaxi yaa rahman yaa jawaadu yaa badiixu yaa rahimu yaa jaamihu yaa baari'u innaka xulta li muy waxee yàlla moo tax yaa rabbi yaa jamilu yaa baaqil habi moo tax moom rek a xam ni muy tudde yàlla ñoom koy ñaane kon bu dee ñaan itam Sëñ Tuubaa wax na ne xasida li nga xam ne ñaan naa ko ci Sëñ Tuubaa dane xamu leen ko ba di ko bëgg ba di ko ñaan man mi ko xam gis ko bëggal leen ko xam ne da ngeen ko bëgg ma ñaanal leen ko yàlla may ma ko ma def ko ci xasida yi ku njëkk jël moo tax mu daan wax naan bàyyi leen di jàng xasida yi ba noppi di ci teg ak ñaan daan ne jàng xasida yi ba noppi di ci teg ak ñaan day mi ngi mel ne nga yéeg ci kaw garabu màngo ba jàpp doom ba war a xëcc nee na nga wàccaat jël aw yat di ko xalab suñu xabaanam suñu fallu wax na ne jàng xasida di ñaan mi ngi mel ne ku yor péri wurus di ko nas ak kurus ba péri wurus ya jeex nee na nga jël neefari bay da ca dolli nee na noonu la mel kon xasida yi suñu tax ne li mat a ñaan naa ko daana wax ni bàyyi leen jàng xasida yi ba noppi di ci fas ndax yéen kat su ngeen fasee saa su ma fekkee doñ ñi suuf laay gis waaw kon nag di leen jàng te dem li mat a fas lépp fasal naa leen ko ci biir xasida yi kon xasida yi li ma ci bëgg leer rek mooy yàlla moo digle ak ñaan suñu caa wax daan ne ñaan li mat a ñaan lépp ñaan naa ko def ci xasida ba tey maa ngi ci liñ max jami xamaa tafara xaladaa xatti minal xayri wasafi xaladaa te mboolem kuy déglu xam nga ne mboolem li ma fi wax lépp lu yàlla digle la moom te benn bu ci nekk mënta ñàkk ci ab jullit waaye ndax mane nan ko ne ko yàlla digle borom Tuubaa ñëw doon ndimbal booleel na ko nag defal na ko ci benn mbuus ne am leen moo gën nga bëgg a toog ci si jaada
naan astafurlah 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 nga xam ne jamono jooju yow astafurlah rek ngay def sànq ki sa dund gépp te xamoo ba xam astafurlah yàlla nangu na ko déet ndax yàlla li muy xool daa bari fi mu ne mboolem ki toog ci ab der baa nga toog ci si jaare yor kurus jublu yàlla di ko tudd naan laa ilaha illallah yàlla day yebal laa ilaha illallah mu ñëw def jëmm jàkkaarloog sa jëmm ji ndax lépp lay xam la muy njëkk a xool mooy si jaare gi nga toog ndax lew na la ba noppi soo xoolee si jaare gi xool yëre yi nga sol ndax lew na la ñaw bi ndax ba nga koy fay ca ñaw ba lewoon na la ndax jëmmi yëre bi nga sol laab na wala laabut su noppee ci kii bi nag daal di ñëw ci kurus gi nga yor xool ba xam kurus gi ba xam yow yaa ko moom wala moomoo ko ba xam alal jëng ko jënne lewoon na la wala déet su noppee ci kurus gi daal di ñëw nag ci yéene ji ana lan muy jubluwaay nga toog di wax laa ilaha illallah su xoolee ne jubluwaay bi dara du ci yàlla mu wàcc la fa su noppee ci loolu léegi nag day xool nag yéene ji su mooy jubluwaay bi su noppee ci jubluwaay bi moom laa ilaha illallah léegi nag doog a yër xol bi nag su xoolee xol bi gis fi lu dul jëmmi yàlla mi ngay woo nga xam ne moom rek ngay wéetal su xoolee sab xol moom laa ilaha illallah gis fa leneen moo xam mu gis fa as ndaw baa mu gis fa bëgg xaalis baa mu gis fa bëgg addina laa ilaha illallah du dugg li fekk yooyu surtout ba génn moom dugg yooyu yëpp itam suñ taa xam conséquence ci nekk ni ma ko waxee ci laa ilaha illallah noonu la nekk ci astafirullah noonu la nekk ci julli yeneen ci yonent bi yëpp Sëñ Tuubaa xam loolee lépp nag tax mu ne yéen daal mënu leen ko man mi nga xam ne man la yàlla nangul sama lépp baal ma defal leen lépp defal leen ko ci xasida yi ku jàng rek nga xam ne moo tax da ngay dégg mu naan ku jàng am jàng jël la sëñ bi dafa nekk na la yéene lak fexeela seen lak xol bi déedéet jàng rek aw xuri at aw kutibat aw nusira ilayha abadan rek lay wax ku jàng baa ko yër baa ko xool baa ko bind li kulli man ixtanaa baa nga am ko wala nga sonn ci suñ taa nee nga dajeeg mboolem xéewal ya isa katabtu aw xaraxtu xarfa xostu mënan tuudahu saakal xarfa waaw dégg nga noonu lay waxee kon demee suñu taa doo defal ndimbal njëkk jël la amut sëñ bi doo fi nekk ci coono yëpp di la dal kon liñ max jëmi xamaa tafara xaladaa xatti min al xëyri wa safi xaladaa moom laay leeral ak ni alquran diglee ne nan jàng xasida yi borom Tuubaa yi kon maa ngi woon ci ñaan te alxuraan wax ne ud'uuni astajib lakum kon ba ca topp mooy tuub yàllaa ko digle yàlla daa wax ne dee leen ma jéggulu ma leen di jéggal ndax man kat maay jéggulaa kon bi moo tax wax ne addina day su ma fi wàccoon ay jaam ñoo xam ne duñ ma moy ci dara di tuub di jéggulu nee na dama leen fi jëlee wàcce fi ñoo xam ne dañ may moy di ma jéggulu ma leen di jéggal kon yàlla ku bëgg kuy jéggulu ak di tuub la moo tax mu wax ci alxuraan ne wastaxfirullaha inna allaha xafurun rahimun wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal mu'minun laxallakum tuflixun waaw wastaxfirullaha inna allaha xafurun rahimun wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal mu'minun kon jullit ñi la wax laxallakum tuflixun waaw wax fir sunuuba jamii'an yàlla bàkkaar tuub leen de leen ko jéggalu ndax day jéggale bàkkaar yëpp kon njëg tuub yàllaa ko digle xasida yi amut doo ci génn doo ci dugg ak xasida ba génn ko te gisoo fu suñ caa waxee di tuub te lépp na nun noo ko tax a jóg suñ bàkkaar yi bari yi te loolu itam xoolal lu mel ne taxmis nga xam ne xasida istixfaar la xasida jéggu la nga xool lu mel ne astaxfirullah bihi astaxfirullah azima wa atub ilayhi min dawahir wa min quyub moom it di xasida tuub di xasida jégglu dégg nga tubtu lahu min jumlati saqaa'iri mahal kabaa'iri wa min damaa'ir loolu ñoo ko moom ndax ñun ñii ñooy def ay kabaa'ir ak saqaa'ir sëñ bi moom li tax loolu tax koo jóg mooy da ngay dégg mu naan lam yanxu kalkali irtiyaabu lam yamin ila lisaani xayru xaqin amin nee na maanaam
sama làmmiñ mësta tudd lu yàlla gërëmut waxul lu yàlla bëggul lu yàlla gërëmut dégg nga sama xel mi mësta xalaat lu yàlla gërëmut dégg nga sama xol mësta tudd lu yàlla gërëmut waaw lu yàlla gërëmut moo tax nga dégg ma ëllëg yomal xiyaam Ahmadu mii rek moo sañ a yëkkati loxoom daan na yàlla loo mës a diglu def naa ko te mosuma def loo tere su boobaa sax walaw kaana nabiyyan yonent yi sax nee na duñ ko man waaw yonent yi sax ne duñ man loolu dégg nga moo tax lam yanhu nii sajjurun wala wahiidun yàlla mosuma yedd ci dara ndax mosuma def dara loo xam ne astaghfirullah mas na ma caa fekk kon su naan tubtu lahu min jumlati saxaayiri noo ko moom nun ndax ñooy def kabaay saxaayir kon bu dee tuub itam wax naa ci yooyu xasiday tuub yi bari na yaatu na lool Sëñ Tuubaa jël tuub defe ko ci làmmiñam ndax yàlla ci làmmiñam rek lay nangoo ñaan yi mu ñaane ci làmmiñam ngir suñ ca jaaree ñu mën a am lan bëgg moo tax suñu jox defal na loola kon jëmmi alquran moo digle nu jàngi xasida yi lañ max jami xamaa tafaraqa la daa xatti min al xayri wasafi xara kon nag juróom-ñaari yëf a ngi yaakaar naa ci ñi may topp suñ ko wàññee mën na juróom-ñaar laa waxoon juróom-ñaari mbir a ngoog yoo xam ne soo demee ci alquran yàlla digal ko jullit ñi muy farata ci jullit ñëpp waaye Sëñ Tuubaa yëg ne jullit ñi mën nañoo matale farata yàlla ji mu jël lenn lu ci nekk defe ko ba yàlla nangu ko ci nangu Sëñ Tuubaa gi mu jox nu ko ngir muy ndimbal ci nun ci képp ku ko jàng benn yoon amanoo yooyu yëpp moo tax ma wax ne man Saliou Fall ne jëmmi alquran jëmmam moo saxal ne danoo war a jàng xasida Borom Tuubaa yi ndax la yaakaar naa li ma fi wax lépp alquran a ko wax te alquran moom lépp dëgg la dégg nga kon juróom-ñaari yëfa ngoog yoo xam ne bu ci nekk farata la ju mënta ñàkk Borom Tuubaa booleel na ko ci biir xasidaam yi te bu ci nekk am na ngëneel bu ci nekk itam am na jagleeg boppam ndax li astaghfirullah di jëriñ am ngëneeli boppam bokkut ak li salaatu ala nabi di jëriñ am ngëneeli boppam bokkut ak li istighfar di jëriñ am ngëneelu boppam bokkut ak li tagg ci Yonent bi jëriñ am ngëneelu boppam loolee lépp leneen lu ci nekk ngëneelu boppam la jihaad noonu bu dee jihaad moom daa am ngëneelu boppam yu rëy ci yoo xam ne kenn ku ci nekk bëgg nga ko Sëñ Tuubaa defal na ko ci xasida yi te loolu alxuraan a ko nettali alxuraan dafa wax ne wallazina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna allaha la maal muhsinin kon darajay jihaad moom gis nga ko bu dee julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam daa am ngëneelu boppam ak darajay boppam suñ demee ci Nuur Daarayni Sëñ Tuubaa mi ngi ñu ci wax ne xasida wax na ne ndax alxuraan su waxee rek xasida day wax xasida ne yaa man yaquudu li musallil marra alayhi asran qad tunilul birra ak yaa man yusalli li si ashri mi'a bi jaahi yaa man ama an say'a ak nixma safiun man alayhi mi'ata sallaxtafa alfan yafuuqu fi ata ak wa huwa allazi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa ak lu wax ne maanaam ku julli ci moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn yoon sunu boroom julli ci moom fukki yoon te yàlla nag ku muy julli ci moom benn yoon dong ëpp na ci sa dund waxuma laa nag yàlla nam tollu julli ci yow jaam bi fukki yoon daan ne ku julli ci moom fukki yoon moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla julli ci moom téeméeri yoon ku julli ci moom téeméeri yoon jëmmi yàlla julli ci moom junni yoon moom Yonent bi ku julli ci moom junni yoon yàlla julli ci moom lu bari waaye du yem ci julli ci moom lu baree bari waaye day faj ay xaajoom ba noppi itam du ca yem tabbal ko àjjana moom julli ci Yonent bi te loolu itam ab xaddis la bu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax Borom Tuubaa way ko moom nag moo tax alayhi salaatu wa salaam itam wax ne ci xaddisam daan ne man salla alayya fi yawmi mi'atin maratin xalallahu lahu mi'ata aajatin sab'ina
minha fi axirati wa salaasina fi dunia man alayhi salaatu wasalaam ku julli ci man téeméeri yoon sunu borom fajal ko téeméeri xaajo téeméeri xaajo yooyu itam juróom-ñaari fukk yi ci àllaaxira la koy fajal fanweer yi ci àddina muy lu rëy Sëñ Tuubaa nga xam ne léppam fi ko julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon xasida yi mu mënta ñàkk waaw te loolu itam soo demee ci téere bu ñuy wax at-Tanbiihu Xaafiliin bu azam yu xaddi yu moo ko def ma nga ca kon wax naa la doole yi jixeet li ci yàlla wax la itam julli ci Yonent bi doole ji rawatina nag nga jullee ko ci téere Sëñ Tuubaa jihaatee ko ci téere Borom Tuubaa moom yooyu yeneen la moom moo tax ay fawxa nangam ngay dégg Sëñ Tuubaa mi ko defa tax faw mu fawxa waaye lii moom bu doon ko ne sa coobare bopp rek nga ko def te mu seet la te wér Yonent bi nee na lii nga ci amee waaye nag léegi soo ko defee ca biir Borom Tuubaa nag loo ci amee kenn mënu koo xayma loolu ba tey kon wax naa jihaat wax naa la julli ci Yonent bi léegi Sëñ Tuubaa wax ci Nuuru Daarayni doy na sëkk wax la ci julli ci Yonent bi alayhi salaam doole ji ci yow mi nga xam ne yow rek yaa koy def waaye rawatina nag nga defe ko ci biir Borom Tuubaa moom leneen la waaye ñëwaguma nag sax nga defe ko ci biir defuk Borom Tuubaa waaye yow mi ko def rek ci sa coobare bopp rek nga xam ne yow rek yaay toog naan astaghfirullah te yàlla nangu ko wala yow mi toog naan subhanallah wala yow mi toog naan sallallahu ala muhammad li loolu rek doole ji di ci yàlla wax ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax itam bu dee sikkar alayhi salaatu wasalaam wax na ci hadisul qudsi yu hadisul qudsi yi nag bokkut ak hadisul nabawiya bay ñaari xeet hadisul qudsi yu yàlla mooy wax waaye di waxee ci làmmiñu Yonent bi hadisul nabawiya nag mooy wax ju Yonent bi wax ci làmmiñu boppam ñaar bokkul lii nag hadisul qudsi yi la yàlla mooy wax waaye moom mooy waxee ci làmmiñu Yonent bi yàlla sunu borom mi ngi wax daan na isa zakarani habdi fi nafsihi sakartuhu fi nafsi wa isa zakarani waxdahu sakartuhu waxdi wa isa zakarani fi malaa'i sakartuhu fi malaa'i a'zana minhu wa akrama mu ne sama jaam moom yàllaay wax bu ma dee tudd ci xelam manit ma koy tudd ci sama bopp ku yàlla tudd ci boppam bu ma dee tudd ci wéet manit ma koy tudd ci wéet man yàlla bu ma dee tudd nag ci mbooloo man yàlla ma tudd ko ci mbooloo mu ko gën lool itam soo demee ci at-Tanbiihul Xaafiliin da nga ko ca fekk kon yow mi koy def waaye yow mi koy defee nag ci biir Borom Tuubaa nag ana kon yow nu la yàlla tudde yooyu yeneen la moo tax xasida yi nan ko fonk waaw muy lépp Sëñ Tuubaa dano dimbali Sëñ Tuubaa dimbali nanu waaw dimbali nanu xam dimbal li te lii ma lay wax nag yàlla jëm moo ko digle yàlla ci jëm moo digle na ni jàng xasida yi yàlla ko digle ci alxuraan ba tey mu wax ne kon tudd yàlla jooju doy la yor waaye ndax ñi ngi koy tudd ca nan ko war a tuddee sëñ bi xam loolu tax mu ne liñ max jamia maa tafaraqa la daa xatti ba tey rek boole na lépp mboole li muy tudd lépp mu taqale ko sëñ Tuubaa taqale ko ba mu doon benn bul mu sotti ko ci xasida yi minal xayri wa safil xalada waaw nga xam ne kon tey sooy jàng xasida fi ne yàlla mi ngi lay tudd ci wétliku yàlla mi ngi lay tudd ci wét yàlla mi ngi lay tudd ci mbooloo yàlla mi ngi lay tudd ci teew lépp yàlla nga ko def malaayika yi di la bëgge Yonent bi di la sotti xéewal taabihiina yeeg saalihiina yeeg mujaddidiina yeeg waa ahlu badar mboolem ko am tomb ci yàlla rek di la bëgge ndax da nga koy defee ci biir defuk Borom Tuubaa gi ndax googu daa ëpp doole moo tax nga dégg waxtaane woon nañ ko fi xëy na danañ ko indiwaat dañuy wax ne xasidati faaqat qasaa'idal kiraam wali taqudu abadan xayral maram moo tax itam lépp soo ko defee ci biir defuk Borom Tuubaa gi day kawe kon tudd yàlla doole jooju la yor waaye rawatina nga tuddee ko ci tudd Borom Tuubaa bu dee sant yàlla Sa'iid ibn Jubayr
radiyallahu taala anhu nee na kii njëkk a tabbi àjjana mooy kii sant suñ boroom maanaam kii sant yàlla ci mbégte ak ci naqar Sëñ Tuubaa wax ne moom askuruhu sukran muhib lam yuraa moo tax itam xattu siwaahu wa siwaahu lan yuraa kooku rek mën a sant kon moo tax sooy sante ci biiru santam kay waaw googu amul ndax cantu kefeel daa bokkut ak cantu kefeel sukran muhibbin la wax nee nag lam yuraa kenn musu koo sant kooku xattu si waaxu wa si waaxu lan yuraa te kenn du sant gu ni toll sant googu man rek moo tax soo ko defee ci biir Borom Tuubaa yaay kawe ñëpp waaw moo tax Sahiid ibnu Jubayr wax loolu ne ki nga xam ne mi ngi sant yàlla kooku ëllëg yawmal xiyaam mooy njëkk a tabbi aljanna mooy ki koy sant ci mbég di ko sant ci naqar ci tënk bu dee nag tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon naa ko léegi loolu Borom Tuubaa moo na ko nettali ca soo demee ca alaaman alayya wala su sadia ca alaaman moo wax ne fa madxu nabiyil karimil ali yakufu ana warrada walfudu yusaffi fuadan arahul ada wa yajlu zada wa zalamal tumu maanaam tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom Borom Tuubaa moo wax loolu dana fekk coona ak alkande di sellal xol di ci dàq ak lëndëm loolu la wax ci ñaari bëyitam yooyu waaye xoolal li mu wax waaye rawatina nga defe ko ci biir taggam moom sëñ bi su fekkee tagg yonent bi dana fekk coona ak alkande di sellal xol di ci def ak maanaam di ci dàq ak lëndëm loola kat mooy li nu suñ taay wax ci xasida yi rek te koo dégg man nangam ak nangam te yii yëpp moo nekk ci biir xasida yi waaye ginnaaw bu mu nekkee ci biir xasida yi tam xasida yi am na leneen loo xam ne nag moo tiim yi mu tudd yëpp yooyu ñëwaguma ci danaa ci ñëw yi mu tudd yëpp lu mu bari bam ca nekkee nag taxut nag ñuy xasida de loolu nañ ko bàyyi xel de déedéet taxut yii suñ ci nekkee seeni maqaam ak seeni darajaak moo din làmbool suñ diggee ci xasida ba noppi taxut nuy xasida fekk xasida amaat yeneen yoo xam ne moo leen tiim ñoom yooye ngay dégg fawqa xibaadaatin waraa fi dahri moom ngay dégg fawqa kulli xamali xam nga yi ay jëf la Sëñ Tuubaa nag dana ci biir xasida am na ci yooyu moo kawe jëf ju sell ndax lan moom mi ko defa tax waaye teewut yii ñu ngi ci biiram moo tax xasida yi ci nekk kenn doo ko mën a wax gannaaw yi doon suñ taa dajale ko su ko dajalee woon nii nga jànganoo ko amandoo yi doy na sëkk rawatina nga am yeneen yoo xam ne kenn xamu ko ku dut Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko ci def waaw kon bu tagg ci yonent bi loolu lañ suñ taa nettali ca xasidaam googa waaw bu dee ñaan itam alayhi salaatu wasalaam nee na adduxaau silaaxul muminin ñaan kat mooy ngànnaayul jullit loolu la wax yonent bi nee na ñaan mooy ngànnaay ci ak jullit adduxaau silaaxul muminin kon ñaan itam doole ji moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane adduxaau silaaxul muminin Borom Tuubaa daan ne xul maa ya'bu bikum rabbi lawlaa duxaaukum xalabtu kulli li karimin wa baxaa taw biixi ikraamin xultu baxaa kon ñaan muy adduxaa nga xam ne alayhi salaam loolu la wax Sëñ Tuubaa wax ci loolu bu dee jéggulu ak tuub nee na istaghfiru Alxuraan wax rabbukum summa tuubu ilayhi yursilu samaa alaykum midraaran wa yusiddukum xuwatan ilaa xuwatikum kon jéggulu yàlla waxoon naa ko ci ginnaaw noonu itam ni demee su ko defee itam boole gi nga xam ne xasida yi boole na ko mboolem yu baax yëpp dégg nga boole yëpp ci
ci yi nga xam ne xam nan ko ci yi ma wax itam juróom-ñaar dong laa ci jukki waaye ëpp na ko ci li ñu xam rawatina yéen xamut nag yi nga xam ne moom man xamuma ko kenn xamu ko mu boole yéen xam ak yéen xamut yëpp Sëñ Tuubaa ne ma def ko ci xasida yi moo taxoon kon bayit yi ma jëloon tey lii ma tudd loolu lay tekki mooy liñ max jami xamaa tafaraqa ladaa xatti minal xayri wa safil xaladaa loolu nag bi ko yàlla siñeere nangal ko mu ne haddayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi sikri max salaati wa bil maddaxi waaw kon nag nanu xam ne xasida yi mu amut morom nanu xam ne xasida yi mooy li mënta ñàkk ci kenn waaye rawatina ab murit waaw rawatina ab murit kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax gën ko jàpp bu baax a baax a baax te gën ko fonk bu baax kon aw lay amatut ci képp ku bëgg lu baax képp ku bëgg lu baax aw lay amatut kon nanu góorgóorlu ci di wattu xasida yi borom Tuubaa yi nanu góorgóorlu ci di ko mokkal nanu góorgóorlu itam ci di ko waggar nanu góorgóorlu ci di ko jàng di ko yëkkati di ko bind di ko fonk ndax kat mbir la moo xam ne yàlla la koo fonk yonent bi bokk fonk ko mbooleem ñi baax ñëpp fonk ko ndax la ca nekk ku dut borom Tuubaa xamu ko soo demee ca nuur daare ni yaa jaaxilan xattiya fawqa sanni loola duy caaxaan wasan na xayrihi yaa xam si man ni loola du ay caaxaan kon xasida yii képp ku bëgg a raw adduna ji ak àllaaxira jëm jàngal xasida lu waay bëgg fii ci adduna itam jàngal xasida dégg nga lu amul xasida lu mënut amut lu mënut addina ju nar a tukki sax xasida mën na ko fànq waaw xasida lépp la man amut lu mënut waaw kon nan ko fonk nan ko jàpp di ko jàng xam naa nag dañuy wàcc kàddu yi loolu lañ indi woon bayit woowu yaakaar naa sax jotuñoo jàll ci farra li nasmi wali nasri kullama farra ilayhi awliya wal xolama waaye nag daanaka rek ñoo bokk niñ ci bëggoon a waxe mooy rek mboolem lu baaxoon feneen ak fu mën a nekk ak ku ko mën a nekkal Sëñ Tuubaa nee na indi naa ko defar ko ba mu njëkk tàbbal ci xasida yi ak yeneen ci yuñ xamutikoon yaa nga xam ne itam ay tawfiix la te nekkutoon ci fudut yàlla rek ko yoroon yooyee itam Sëñ Tuubaa jële ko ci yàlla sotti ci xasida yi ak yi nga xam ne mësta wàcc yim na wax naan xutta ilayya maa ilayhil xurru farru bi kaddin anta fardul barru yooyee ba ma ci jotee Sëñ Tuubaa ne maa ngi ko jël nag def ko ci xasida yi dégg nga ak yu bari kon nan góorgóorlu ci xasida yi bu wér waaw bu nu Sëñ Tuubaa mi nan ko gën a jàpp ba fa fonk ko waaw te bañ ko boole dara ndax yëmat ak leen te it ñuy moytu gis nga borom Tuubaa nun duñ ay jaahil déedéet borom Tuubaa mooy kok kenn xamut lum doon te kenn du xam lum doon lii mu fi indi tam kenn mësta gis lu ni mel faw te kenn dootul gisati lu ni mel faw ba tax na loo ca gis lum rëy gëmal rek te xam ne borom Tuubaa moo yor doole ju ñu toll ndax doole yàlla la yor doole yàlla nag inna Allaaha ala kulli shay'in qadir yëmut fenn yàlla lu mënut amut Sëñ Tuubaa nag dane inna Allaaha ala kulli shay'in qadir googi kattanug yàlla googi mi ngi fi man coobere yàlla jooji mi ngi fi man nammeelug yàlla googi di xudrat ak iraada yàlla jox na ma ko mi ngi fi man kon lu ngeen gisati ci biir mbirum Sëñ Tuubaa ba ci wala ci mbindum Sëñ Tuubaa lum rëy noonu la amee innahu jaxala maa katabtu kama katabtuhu wa maa kasabtu mbind mu ci nekk kem na ma ko binde noonu la amee moo tax laa yasakku fii kawniha kama katabtu illa kaafiri billahi al ahadi Sëñ Tuubaa dane samay wax nan lii nag nan ko bàyyi xel sama mbind kem ni ma ko binde waxuma la weddi daa ëpp sikk sàkk donc ku ko ci def ab yéefar nga maanaam yow yaa ngi dox waaxu wuti ak yéefar billahi la ca teg waaw kon nag mbindum Sëñ Tuubaa kenn du ko lañ bët ndax
bokkut ak ñi daan bind di jàng ay naxwu di jàng ay bayaan ak ay mantiq ak yooyu déedéet sëñ Tuubaa li day toxal uktubu naaxilan min allahin wa min qalamihi lay wax inna haza nuqila min lawhil mahfuus bokkut ak ñi jàng ay way bu mën a war déedéet ay mbindam sëñ Tuubaa mësta juum mësta jaax waaw wali xaada ixlaasan bihi xat maha sax wi waaw mësta juum mësta jaax kon karaamati kaw na ko fi yeddi wu fii xal bi bilaa sajjirin wala maqawi fi yàlla musuma yedd ci dara ku yàlla mës yedd ci dara nag ku jàng ñetti téere rek ñaari aaya ñëw ci mbindum sëñ bi di gis loo ciy def ak loo ciy bàyyi kooka moom nan xam ne ab yéefar sax ko gën mbindum sëñ Tuubaa mi loo ca gis gëmal dégg nga loo ca xamut maanu ca ndax moom mooy bind no ne am na bis bopp daa génn daa di wax fere yi bañ woo fere yi bañ ñëw mu ne leen faasat ana nu ngeen koy firee yéen borom xam-xam yi te ñoo ñii borom Tuubaa doon wax borom xam-xam ñoom rekkee borom xam-xam sëñ Mbàkke Buso sëñ Mut Jaw Paxa sultaanu xaarif wa miqrafatul xaarifin maliku nuxaa wa luxawiyin dégg nga ñoom sëñ Mut Lamin Jub Dagana nga xam ne ñoom maam Cerno nga xam ne ñoom ñoo raw ci àddina ñoom la sëñ Tuubaa doon laaj bi te mënuñu koo tontu gannaaw ñoom ñoo mënta xam dara ci mbindum sëñ Tuubaa asaay gone yi cappi nanu def ndànk ci mbindum sëñ Tuubaa mi gis naa ci nag lu ne ñu ko ciy def baat bi wartu mel nii yëg nii nangam ak yoo xam ne ci ak réew na la tege képp ku koy def na ngeen xam ne kooka moom ab yéefar ko gën sëñ daa dane képp ku ko sekk ab yéefar nga kon mbindum sëñ Tuubaa mi gëm rek la luñ ci gis nag mu bind ko noonu la amee nan ko wax ak ku ko mën a dégg nanga ko ku ko mën a dégg bañ ko nanga ci yem waaw dégg nga ndax am na ñoo xam ne moom xataman la ala xulubihim yàlla moo ka askere seeni xol mënuñoo gëm waaw ba mu woowee ñoo ñi dañoo wax ne faasat nu ngeen koy firee ñu ne ko ci la ñu xam ñun borom téere yi gis nga mooy faasat texeel na xilaa mi sama xelima sëñ mi ne jubluwuma ci loolu kon sëñ Tuubaa mbindam lam ca jublu la kenn xamut kon bu ca gis menn mbir ba ne nangam ak nangam waxal rek la nga xam yow te noppi waaye bu ko jéem a defar bu ci jéem a xool loo cay def ak loo cay baax waaw ndax xasida mi ngi jugee ci baatub xasada mooy xasdu ak jublu sëñ bi daana wax ne bayit aku bayam ku dut boroom xamu ko rawatina bayit suñ tuwaan ak moom nga xam ne lu ne la ci rabbu mu ne jubluwuma ci loolu li ma jublu mooy faasat faa gi furxaan laa ci jublu mooy alquranul karim alif gi injil sabuur gi racine gi muy zabuur taa tombe gi muy tawreet dégg nga daan ne dama ne mbooti ñeenti téere yii seeni mbóot nee na xilaa mii mi ngi ci sama biir xalima gi nee na mbootum alxuraan xilaa mii mbootum tawreet xilaa mii yaa ngi dégg mbootum injil xilaa mii mbootum sabuur xilaa mii nee na seeni mbóot mi ngi ci sama xalima gi muy bind la wax waaw am na kum laajoon ne ko tawi la naa xomra naa saaxil naa bana nu ñu koy firee kooku ne ko tawi la naa yàlla nga guddal sunu fan mu ne déedéet jubluwuma ci loolu waaw fan wu wérut ci ak jaamu yàlla wéragut waaw fan wu jeexut ci ak jaamu yàlla waaw tawi la naa yàlla nga guddal sunuy fan mu ne ko déedéet fan wu jeexut ci ak jaamu yàlla guddut muy képp koo xam ne sa donte ñetti at nga dund sa ñetti at yi nga jeexal ko ci jaamu yàlla suñu taane muy fan wu gudd donte téeméeri at nga dund jeexaloo ko ci jaamu yàlla fan wu gàtt nga yor waaw noonu la ko toppee waaw tawil la naa xumra naa wéral suñuy cër mu ne ko cër yu laggi ko ci ak jaamu yàlla jeex tàkk ci jaamu yàlla cër yooyu wérut la ko wax noonu la ko toppee ba mu jeex dégg nga am na ku doon jàng am mbindam ba gis baatub jibriinu te jàngkat yi jibriilu lan xam kooku di jàng ba àgg ci baatub te rek kaw doon jàng ci ponk li la bokk xam naa du ma ko tudd ci borom xam-xam yi mag gi la bokk waaw daal di jàng ba àgg ci baatub jibriinu di ko baamu rek sëñ bi ne ko diw xanaa dalaa jaaxal mu ne ko am ngay baatub jibriinu mu ne ko ñëwal ma dimbali la ci waaw daan ne ko jibriinu man ahmadu maa sañ a wax jibriinu ku dut man sañ te wax jibriinu daan ne ko rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nag moom sañ naa wax jibriilu daal li ma jublu mooy jibriilu moom yenent bi jibril da ko daan ñëwal ci waxtu bëccëg maam da safrulaa ci waxtu guddi mooy allaylu laamuk jibriilu mooy allaylu googu yi laaj jublu
daa man nag jibril damay dikkal ci bëccëgu nar kàmm moo tax ma sañ wax jibril nu muy nunug na xaaru man def ndànk ci sëñ Tuubaa mii ndax dana ilmiya ilmun laa turaa fii kutubi làq naa xam-xam yooyu laa turaa dee su ko gis fii dafa tiri ci benn téere yow nga bëgg a jël mi waxi sëñ Tuubaa ba mbirum sëñ Tuubaa di ko tëngu ci diggante fekk morom gi da ngay réer waaw yi fi man amul ci benn téere maa laa yaktubu wa maa laa yantiqu kenn du ko bind kenn mësu koo bind kenn mësu koo nettali bal yuxraf wa yaskuru llaaha tabaaraka wa taala alayhi tawfiix rek moo la ciy dimbali yàlla na nu suñ daal defal tawfiix ci boppam ubbi ñu ci mbindam ubbi ñu ci jëmmam bañ cay xam lu ci kenn musta xam da ca wax lu ci kenn musta wax kon foofu la ñuy wàcce kàddu yi wa aaxiru sawtina ani jërëjëfati borom Tuubaa noo ngi siyaari ñi doon teewlu ñëpp nag bàyyiwuñ kenn waaw xam naa ci kanam tuuti xëy na danañ dugg si tàbbi si waat jaajëfalaat mboolem murid yëpp xam naa nag fan yii ci kanam bala ñoo kii xam naa danañ am spécial benn waxtaan woo xam ne danañ am ñu ci dalal nga xam ne dañ koy fanaane ci daara ëttu waxtaan borom Tuubaa mboolem koo xam ne rek am na lu la lënt ci sëriñ bi laaj ko am na lu la lënt ci li ñuy wax nga laaj ko ñu def ko ay point suñ accès ci bis booba mu doon bis boo xam ne tontu laaje lay doon waaye dara nag bu mu ci génn sëñ moom li ñuy laaj lépp lu mën a doon na doon borom Tuubaa kon ndax du ñàkk ci biir daara ji am ñoo xam ne am na ci wax yu leen di jaaxal wala boog luñ bëgg a xam doon da jaaxalu leen sax am na ci yuñ bëgg a xam nanu koy laaj nañ koy bind ay laaj moo xam ñu koy laaj ci daara ji ñu koy bind moo xam ñu ñuy jël PV ci suuf dina ko laaj yooyu yëpp itam danañ ko jël bind ko noté ko yéen yi nga xam ne xam nañ ko ci ñu tontu ko yi nga xam ne xamuñu ko ci itam danañ dem laaj ko gëstu ko ba xam ko ñu tontu ko ba ci des itam mooy mboolem luñ dégg ñu wax fii ñu koy wax fii ci daara ji moom luñ ñu laaj ñu tontu ko ndax loolu xam la Sëñ Tuubaa defal nu tawfeex jooju waaw waaye daal mboolem luñ mën a laajee ci lu leen lënt ci li ñuy wax ak ci mbirum sëñ bi moom luñ ci xamut danañ ko xam lu ñëw xamal leen ko luñ ci xam itam danañ ko lay biir mbokki tari bi yëpp kon nag buntub laaj moom gën nañ ko yaatal ci daara ji muy lu waay jaaxle ci sëñ bi wala lu waay bëgg a xam ci mbirum Sëñ Tuubaa mii ak ci xasidaam yii ndax kat kenn xamut lépp moom kii day xam lii kii xam lii kii xam lii waaye kenn ku kaangal borom Tuubaa amut dégg nga waaw xaariful borom Tuubaa amut xaarif bi borom Tuubaa rek am waaw ñekk ko xam ci borom Tuubaa am waaye xam sëñ bi amut wala xam mbiram amut dégg nga ndax koo xam ne mbiram moom nee na la laa turaa fii dafaa tiri te yow nga judd barki démboo gi tawféex rek la lii lépp tawféex la waaye du njàng du dara ndax suñ te am njàng xam liwu ko kon daal noo ngi seere ñëpp rek di leen ndokkale ci weer bi wa aaxiru sawtina xam ni jërëjëfati ko tëdd